ñun tam on s'est dit comme wax na ci ñun wax na li mu xam oustaz Malal El Hadj Mbaye Garmi ñun tamit dañu koy wax ñun li ñu bëgg. parce que mënul nekk mag ba pare xale yii nii di ko woowee papa am njaboot ba dee takk jaaro def dabala. léegi dañu bëgg mu dindi benn bi dañu bëgg soit mu tekki jaaroom wala mu dindi dabala bi benn lañ ci bëgg mbay ndax àndul mag du def yii. Pape Cheikh waaw. man daal xam naa daal dëgg-dëgg. waaw. attaqué bii nga attaqué buuba tey. damay wax rek daf ñoo attaqué. te tàgguwuloo ko nee na man damaa bëgg télé. léegi ma attaqué ko man ak ñii ñoo ko kompaloo. waaw mais léegi buuba question bi moom noonu répondre rek léegi yow la ñuy déglu. il faut ma dindi ci benn. il faut nga dindi ci benn. moi je vote pour dabala bi wala jaaro bi. moom am ñu ma laaj. seen abi ñoo laaj seen abi nga koy décidé dañu waxoon ñaar mais dañu xam ne dañu lay yërëm sa mun na brusque trop pour yow léegi dindil benn. dindil jaaro bi non dindil jaaro bi. David Mbow. Daado mooy sa papa. waaw lan nga bëgg ma dindi maa ngi nii en direct David Mbow maa ngi dindi kii bi kon dabala bi wala jaaro bi. ñaar yëpp. waaw nee na géntam nga wax waaw ok booy dañu nekk ci émission. voilà parce que pas nga quoi léegi tondeuse ngi nii. léegi dañuy dindi sa dabala bi en direct. ok dañuy dindi dabala bi voilà et puis jaaro bi tam mën nga ko dindi. on a fait appel à un coiffeur. voilà ñëwal. non jaaro bi moom dama koy téye dinaa dindi dabala bi. en direct. yow bu ak jaaro bi oustaz nag may tànn nag. mais man kon ñu bàyyi ko non kon nañ ko bàyyi ma wàcc. oustaz nañ ko bàyyi nag. non oustaz ay yi la ñuy bañ. waaw oustaz ay yi la ñuy bañ. diine li ma wax mooy jaaro bi buba. waaw kay jaaro bi nañ dindi jaaro bi. Pape bàyyi la def ko ndela xam nga pour nga dindiloo ko ñaar yëpp problème la léegi comme gagné nañu en dindiwaan benn bi après peut-être jaaro bi dina dañ après donc regardez li ñu fi am yëpp ci plateau bi gâteau anniversaire beeg petit déjeuner bi ñu ngi ko am grâce ak brioche dorée ak gelato on les remercie brioche dorée merci gelato merci et puis ñu ngi gërëm tamit bu baax madame Touré nag moom suñu yaay la suñu xarit la yàgg nañoo taxawu moom pâtisserie Lindors alors Lindors ñu ngi koy gërëm bu baax pâtisserie boobu nga xamante ni bu ngeen fa demee am yu baax pour ce magnifique gâteau donc Lindors a offert donc un gâteau à